leen maye leen ci mbiri Serigne Cheikh Ismaïla Diouf bu leen nelaw yéen ci yàlla lu deewee li may galen du tee ma woote maanaam kuy nelaw lu ndiir waaye bu defee yite dootul yandoor bu leen di fàtte Serigne Cheikh Ismaïla Diouf boole murid yi déglu leen maye leen ci mbiri Serigne Cheikh Ismaïla Diouf ñu ne la yaan yonent Yàlla Daawuda Yaquuba Daawuda kooka leen na tuwasa may waada fika tegi moom la am ci ban amul ayaara te mos la gën saa dananas ayu Imam Malik doomi xale gi nañ ko addiya Serigne Cheikh Ismaïla Diouf xamante ne dafa bàyyi ko ci Cheikh Adama mooy wax ne ginnaaw ba mu jëlee nuyoo gu tedd di nuyoo lislaam teg ko ci jawinam bii nga xamante ne moo nekk ci kanamam muy Cheikhul Khadim Diouf mu àggaleel ko sunu jàmbaar ju tedd ji di as Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah nee na ñun ñëpp nañu wax ne Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yal na fi yàgg lool te ànd ak wër Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yal na fi yàgg lool te ànd ak wër ak mboolem ñi mu njaboote yëpp sëñ Xaadim Cheikh Xaadim Diouf sëñ Adama nee na mu ngi lay dalal bu baax te di la jégalu itam ci toogaay gi ak coono yi ndax xam na ne jamono ji yëpp tooguloo yaa ngi ci ndigalu sëriñ bi rek nee na mu ngi lay jégalu bu baax te di la ziyaar yaag say rakk yi nga xamante ni moom nga àndal ci liggéey bi ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci keppaaru sëriñ bi mel ni ñoom Cheikh Ibrahima Ngom ak ñoom Serigne Modou Ngom ñëpp mu ngi leen di ziyaar bu wër ñu ngi jéglu bu baax nag suñu kilifa gi nga xam ne moo toog ci jotaay ji di Cheikhouna Mbacké moom sax lañ waroon a jiital ci kàddu yi waaye doomu aadama moo matut ñu ngi lay dalal bu baax te di ko tuub nag te di jéglu bu baax a baax te xam na ne sax Mbacké di nga ñu ko jéggal bu baax a baax gannaaw loolu Cheikh Adama nee na mu ngi sant mbokki cheikham yi nga xamante ne ñoo fi teew ñu mën ci tudd itam ku ñuy wax Serigne Aliou Kontey ñu nee na mu ngi lay ziar bu baax di la jéglu xam na ne yéen ci ay coono ngeen nekkoon fan yi yëpp ku mel ni Serigne Moustapha Ngom ak Serigne Babacar Faye Darou Salaam ak Serigne Moussa Ndiaye Sadio ak Serigne Moustapha Pouy Bobarel nee na moo ngi leen di ziar bu baax ginnaaw ba mu leen jégaloo ndax kat bés bii xëy na niñ ko fooge woon ak ni mu soppeekoo moo tax mu yéex leen a woo nee na moo ngi leen koy jéglu bu baax nee na bàyyi ngeen seen yitte yëpp suñu kilifa bàyyi Jokkel Fay nii rek mën naa yóbbaale mag ñi des si dëkk bi yëpp ñu xam ne waxtu bi dafa xat ak mboolem wëllëre yi fi nekk te aju ci kër sëriñ bi yëpp Cheikh Adama ne na gis na leen mu ngi leen di ziar bu baax suñu Xaadim Cheikh Adama nee na moom de sa dongo dongaat la gannaaw ba nga xamante ne cër bii suñu borom jox na ko ci bésu gàmmo seexal ko ba pare wëlbatiku jël la yow mi nga xamante ne yaay taawam boole ko ak moom nee na boobu ba léegi de sant rek lañ ci jële te di la xamal ne moom daal ndigal daal lay déglu fu ndigal daal ñëwee moom mu jéem caa góorgóorlu kéem te lay kattanam jox na la léppam àdduna ak alaaxira
jëwriñ bi nga nekk jëwriñ ne nangu na ko lool ak mboolem ñi mu àndal mu ngi lay wax it ne ñun de lépp lu ñu suñ Ismaïla gërëm wallahi nee na bés boobu la ñu gën a laxasuwaat gën a dégluwaat beneen ndigal rek nee na ñun daal loolu la ñuy bëgg a dundee nee na bugguñu dara lu mu ndigalu sëriñ bi rek lu mu joxe rek nee na ñu liggéey ko te dénkaat koy loxo doxaaraat beneen ndigal nee na ñun loolu rek lañ bëgg. bismillahi mina shaytaani rajiim wala hawla wala quwwata illa billahi mbokk dëkk bi dama bëgg ñun ñëpp ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin nañ ko wax ba ñetti yoon ndax it dañoo am loo xam ne lu ñu jafe woon la ndax bu dee fekkee ne avancement am na mooy ñun avancé nañ ndax yàggul dara ay at ci gannaaw bi ñu gisul Cheikh Ismaïla Diouf boobu lu ne amoon na fi buñ doon tudd doom dañ ko doon jéggaani buñ doon wàcceluy kaamil dañ ko doon jéggaani buñ doon jàngaluy xasaay dañ ko doon jéggaani loolu leer na leen yéen ñëpp des ni ki tey loolu dañ na fi lépp lu ñu soxla boo geestoo say doom ak say set ak say jël baax defal la ko ba ci xasaay bi doo tànki doon jàng kenn ku ci génn dëkk bi amul kenn ku ci génn carte bi amul kon buñ dee avancement loolu mooy avancement kon ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di ci sant Cheikh Adama yi nga xam ne moom la sëñ bi teg liggéey bi ci loxoom ñu di ko jaajëfal bu baax xam ne sëñ bi di juum te juumul mukk li mu tànn jox ñu ko doy nañu kon ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di leen wax ne rek képp ku fi ñëw ni ko ñëpp waxee nañ ko waxe waat noonu Cheikh Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg te wër Cheikh Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg te wër Cheikh Adama Diagne mi ñu booleel yàlla na yàgg ak ñun yàlla na ko gën a yeey ndax alaqaabu huwal awlaa ka gën a jege moo gën a yeey suñ tuddee alhaaji Ibrahima Ngom dana mën a yóbbaale yëpp ñetta des te ni ma ko waxe waaye ñoom bokkatundoog sëñ bi moo gënu xaman ñoom li bokk ak sëriñ bi mooy mu dib seen sëriñ ñu di ay taalibe Sëriñ Tuubaa ci moom su ma juumut ci wàllu ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi di imaam yi fi nekk su ma leen joxee seen nuyoo ci Sëñ Aliou Si mii dana matali Sëñ Aliou nuyoo imaam yëpp ak borom xam-xam yi fi teew moo la koy jox ci wàllu ñi xam ak de xamlu soo ma ko joxee sëñ Mouhamadou Dione moom sëñ Ismaïla Diouf dana matali sëñ Modou Dione mbooleem li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci taalibe yi ci jullit yi ngir noo xam seenum nuyoo yow laa ko jox nuyoo borom dëkk bii nga xam ne Samba Faye wax na léegi waaye mag du yàlla daa yàgg ak yàlla te ñii toog ñii ñoom sëñ Fallou Sall ñoom alaaj Jokkel ñoom alaaj Njuma yàgg na noo dégg yàlla nee na yàgg na noo dégg sëñ Tuubaa nee na waaye nag am murit du wàcc li fekk tëggu na ko ci caag dugal ko ci mpax fa la murit di wàcc waaye ku yëggut foofa boo wàccee yaa wàcc sa boo wàcce ko kon jërë ngeen jëf yàlla yéex ci barkab sëñ Tuubaa sëñ Adama maa fekkee bakkan lay laaj am déet man maa fekkee kera ba sëriñ bi joxee ndigal ci néeg bii ñoo génnee ca kër ga ànd ak jëmm ji sëñ Adama mu gore nii mu baax nii mu yërëm nii mu lewet nii ban tàbbee toog fii sëñ Xaadim fii la ñu toog mu ne man de tàmbali naa moom mii dégg ngeen ndigalu sëñ bi de tàmbali naa de ma ne man maa ca de toonu nekk boo tàmbalee nag nanu tàmbali su ma juumee ngeen nga gantu maa ne sëñ Adama ndax mën na maa wax ma ne ma bañ a kaa wax ma gën a junne xam de maa gën a junne ne gaa yi ñaari tonnes ciment laa bëgg léegi ma ne ñaari tonnes ciment laa bëgg léegi fii gaa yi di joxe bon am ñeenti tonnes
ci loo xam ne motul 20 minutes fii la woon am de fii la woon loolu collectif bi la woon dëkkut suñ bi joxoon naa ko néeg bii mu jaar ci yow suñu xaalis lenn rek lay fàttali tey bi ndax fàttalante moo war a jullit ndax bariyaana fu suñ Adama bariyaana ku mu waxal te doo diig bariyaana ku suñ Babacar Jawrin waxal te doo diig waaye bariyaana ku suñ bi yee te yeewoo sëriñ bi sëriñ Ismaïla Diouf Nuurullahi moom suñ Tuubaa dama wax ne lii bu nu ko defee sunu njëriñam waaye moom dara la ko jëriñu bu yoroon kenn ci ñii ñoom Cheikh Moustapha ñoom Aliou ñoom ne néeg bi laa bëgg a kër gi ñu def ko ba mu sant waaye sunu tawfiix te sunu tawfiix mu jaar si Adama Diagne ñii mboolem ku ci tabal aw ñàq raw nga oxu ɓek na te o der mof daga yo xa ɓekeer na te o der mum mbin yo ku ci tabal dërëmam raw nga ku ci tabalul dërëmam bindal waxe sëñ Mama laa lay wax bu la neexee nga gëm bu la neexee nga wet sëñ Tuubaa nee na sëñ Tuubaa nee na su ma wootee ngir liggéey ngeen ndaw ñëw ca liggéey ba yéen ñi ñëw ca liggéey ba warlul naa leen ay njëndi kër ca aljana ay njëndi sëñ Tuubaa ko bi kon bi sëriñ bi waxee suñu Xaadim nit bi mu wax ko suñu Adama Diagne mbooleem ñi ñëw ci liggéey bi am nañu ay njëndi kër ca aljana sëñ Tuubaa ko wax de innal lasiina shaaraw alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah wallahi alasim bi may wax li man dégguma li sëriñ bi wax waaye sëriñ Ismaïla mu wax suñu xaar Adama nekk néeg biñ doon yeesal ci la ko Xaadimu Rasuul yaakaari jaam yi fekk fii ci biir néeg bii nee na nii nu ko yeesal yi képp ku ci tabal aw ñàqam yees nga adduna yees alaara gën jëm xanaa kon leer na suñu Xaadim kon ma delluwaat ci mbindum sëñ Tuubaa ma daa wax ne képp koo xam ne dégg nga sama woote man sëñ Tuubaa nga daaw ñëw ca woote ga am nga ay njëndi kër ca àjjana inna alladina saara'u fi xidmati falahum diyaara fi wassal janna loolu la suñ ko wax njëndi nag mooy lu toll ni Njurbel mbokk yi kenn képp am ko ci àjjana loolu moo di njëndi lu toll ni quartier Njurbel mbokk yi kenn képp am ko ci àjjana noo koy def du jeex benn ngoog Sëñ Tuubaa waxaat ne mboolem ñi nga xam ne nangu nañ maa ziyaare si te di ma liggéeyal tàggoonoon nu ay coono adduna alaxira gën jëm fa kullu man xaddamani aw saara fa najjihi waxfir lahu aw saara ay ku ma liggéeyal wala nga ziyaare ma mucc nga ci adduna mucc alaxira gën jëm ci ay ñaawteef te liggéey bi Sëñ Tuubaa ko moom dañ ko liggéeyal Sëñ Adama mu jox ko Sëñ Xaadim jox ko Sëñ Ismaïla Diouf Nuurullah Sëñ Ismaïla Diouf jox ko Xaadim Rasuul yaakaari jaam yi fas yéene ca jaamu yàlla di di soog Seydina Muhammad di di soog Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul aada yi fa yu saayir ak baatin moo tax ma ne ku ci tabal aw ñàkkam raw nga ku ci tabal aw ñàkkam am de ñetteel ba Sëñ Tuubaa waxaat ne damaa bëgg mu leer de ndax ba léegi gaa yi gëmaguñu Sëñ Xaadim ba léegi gaa yi gëmaguñu loo waxte waxoon ne Sëñ Tuubaa bi ñu ne affaire saa ngi toji kaas ñenn ñi waaye xanaa kuy toji kaas naan Sëñ Tuubaa nee na wàcc nga Sëñ Tuubaa nee na yéen ñii nga xamante ne da ngeen a bari bàkkaar muy nun gone yi waxuma leen de sër ngi seex yi waxuma leen man mii laa wax Sëñ Tuubaa nee na yéen ñi bari bàkkaar ba ngeen bëggee tàggoo ki bàkkaar da ngeen may nangoo liggéeyal waaye ba ngeen bëggee dootu leen ñàkk xaalis da ngeen may nangoo jox addiya di ma liggéeyal ñu ne ko bindal yàlla moo wax Sëñ Tuubaa ne ko bindal mu samp xalimaam dégg araf jaayu kursi yi jaayu Sëñ Tuubaa di bind ne ighfir li kulli man ilayya maala wa an yadihi laa tusaxsihi maala yàlla jéggalal mboolem ñi nga xam ne daaw nañ jëm si ci man te loxo yi may liggéeyal ci alal sax ba faw ñetta ngoo ñeenteel ba Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne bëgg nga adduna jag alaxira jag ba nga amee lu kaye sa njor ci li nga bëgg a am nag alaxira danga may nangoo liggéeyal te sax ca nag te sax ca waq bi hawaïja alladina
di ma liggéeyal kon li tax ma wax ma andi baytu woowu mën ko war koo mujje mooy néeg bi sotti na waaye waaj nañ yéen taalibe yi waaj leen nanu waajaat dégluwaat di leen digal waaye liggéey néeg bi tey ñu joxewaat beneen liggéey nga ne joxewoon naa ca miir ba joxewoon naa ca néeg ba déedéet Sëñ Tuubaa daa wax ne ki sax ci dima liggéeyal lu muy sàkku àdduna ak alaaxira la koy njortam te li rek sëñ Ismaïla ngi fii di wax Sëñ Tuubaa li fekk àdduna ngi dox Sëñ Tuubaa dox Seydina Muhammad li fekk àdduna ngi dox Seydina Muhammad di soog yàlla li fekk àdduna ngi dox yàlla di joxe ndigal mu jaar ci Ismaïl jaar ci Xaadim jaar ci Adama ñuy jëfe ndigal yooyu waaj leen ñu xaaral di leen ndigal bu tàbbi ci ñun ñu songaat ko daan ndigal Sëñ Tuubaa mooy daan nga àdduna alaaxira waaye ku songu ndigal Sëñ Tuubaa daan lu gannaaw daana goo kenn ku la songu daan ñu ngi sant ñëpp tey baalu ñëpp gudd na waaw alanen kam ko coxanano tena yaya woni ko taxna i njego jam in sereer oxu felonga koy cooxi coɗan mi ngo jojo ma jojo o kino popum coɗan mi ondan yaya wonde am de ngo jojo ma jojo kino ligum kala nani nene Ibrahima bo an ka koy na fi ka bo chat wonde kala o rek mo sey Xaadim si Adama ne la soxna si panum ndugg la fi andi ba mu fees jàll mbaanum ndugg moom mii nee na at mu noonu lay def kon nag jërëjëf kon suñu Xaadim li rek laa bëgg a wax am na yéene wax xam naa lu may wax it ngeen di ma jàkkaarloog yow waaye waxtu bee xat waaye xool nga soxna yii ñii kenn mënu leen ci liggéey soxna yii kenn mënu leen ci liggéey billaahi ku fi woote te amu ay soxna booyee boo di wax naan daana góode waaye ñoom lu nu dugg sotti la lu nu duggul sotteegut soxna yii suñu Babacar mais di laaj addiya moom mën na cee seedara gars yi kenn saa nga ko nuyoo nga xam nga bis ku rëy baatam na di muus ci suuf waaye soxna yi suñu Babacar a garay rek ko onanaa de alar banaane yi waaye goowe yene wo koŋ tanan taaxa gurfaan na a jaɓandang mba jam tacce ke kala cusu kondoor a faña coɗit addiya kaaga dale rew we jokko njal nun rew we nun ma fayo ñetto xaɓe nun tak nun ma fayo na soxna Jaara mat kum bo xane o tew yoqee ciñ soxna Jaara xa kiin fane farata keppa jeg a jega Xaadim Rasuul yaakaar ne fooxe xane koy xu bug na jeg jam roog oxe no ten nu njegay jokkangal ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp si Adama woo xam na ma ne nga santal ma mbooloo mii toog gis ngeen jamono xat na waaye bàyyi ngeen lépp ngir jëm si Ismaïla kii ci biir ragalul bor am na lu muy faye waaye nag ñaaw na ci nun nanuy bàyyi xel bu ñu diggante ne ku baax i ñaam ne geet tufa i ñaam ne geyo pom i ñaam ne ro banana in yere boisson kane takakidam tël to jaman ne taxu de rana gay na len ma yere o kanet wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jo jinga simna noon siyaare a noon mbasnuwa noon haktu mbasantam simnirne mbayna paaxala ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal ku tedd kii di Cheikhul Khadim Diouf moom sëñ Ismaïla Diouf Nouroullah di leen jottali itam ay kaddu ak i nuyoo ak i cant ak i soññe yu bàyyi ko ci ku tedd ki kaddu yi cant yi mooy ku jëf ñu sant la kaddu yi soññe yi mooy loolu day gën ci ab taalibe soññe bu jóge ci ab sëriñam moo tax loolu nag kaddu yi ñu jox ñu ndigal ñu leeral ko waaye ñu jox nuyoo bi yëpp ñi ko ñuy waxe ndax dañuy njëkkante ak waxtu wi nuyoo waa Njurbel yëpp tey ñu jox ko Cheikh Adama Diagne di nuyu ñëpp waaye di wax ne kaddu yi ñuy yëkkati kaddu yi ku tedd ki moom la waaye Cheikh Aline Badara Konté bu ñëwee lu ci manqué dina ko mottali lu ci mota dolli dina ko dolli kaddu yi nag li ñu waxoon mooy kaddu yi sant kon Serigne Adama yaag mbokki taalibe yëpp mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne bi ak ñi nga xam ne ñoo fekke lii te am yéene muy mbokki seex yëpp
ñu ngi sant di gërëm te di la ñaanal ci jëf ju rafet ji di ñaan yàlla suñu borom mi dara tawul noonu ko sëñ bi defee ku ne xam na ne bu ñuy ñaan day ngànnaayu jullit waaye Serigne Ismaïla Diouf ku ko jëfal am ngërëm ku ko jëfal it am tono adduna ak alaxira kon ndokk bi nga xamee ne jëf ji nii la demee woon ci miir bi ku fi taxaw kontaan ci waa Njurbel néeg bi tey ku fa dugg rek dégg nga kontaan nga lu dul loolu ku miin Njurbel miin gàmmu gis organisation bi ngeen di def fii mu xam ne fii taalibe yi wax dëgg yàlla macha allah ñu ngi góorgóorlu loolu nag dañu ciy profité di wax ne ah góorgóorlu day li tax gan moom li mu gis rek la mën a nettali waaye dëkk nag moo xam la fa ne bu fekkee ne ñiy góorgóorlu ab lim bu néew la ci te bu rafetee mbooloo mu bëri ñëw solu taxaw ne ñun ñooy waa Njurbel loolu it dinay am ci yenn gox yi waaye nag booy wër kuy nax boppam wëral ki nga xam ne buy metti du fekkee bu ñu waxee mu wutu lay ba bésub waaj ñëw daje toog ci kanam sëriñ bi ñu waaj ñëw booy wër kuy nax boppam jàppal ci kooku mooy nax boppam kenn ku ne yére ba nga denc ci sa gaal xam ne yaa ko xotti ca marché gën denc ko fa boo ñëwee toog ci jataay ñu naan bis sangam nañ soli ganila te mu leer la ne dencoo ganila te yoroo njëgam waxtaanoo ku la ko may ah buñ demee ba kere ñu koy sol war a génn boobee la ñuy xam ne yow moom bokkoo ci borom ganila yi ndax xotti woo woon mayuñ la amoo ganila te loolu nag benn taalibe waru koo bëgg ci liggéeyal ku toll ni Seexul Xadiim ndax fii ñu nekk muy Njurbel ku ne xam na li fi nekkoon wala boo ko xamul dégg nga ko ku ne xam na ne bu njëkk wax dëgg yàlla am na lamb juñ doon wax lamb ju am doole la woon waaye yaakaar naa bi Serigne Ismaïla Diouf ñëwee fii ci Njurbel fay na te dara yënguwul boobu mu fayee nag ci la taxawalaat lu mel ni Cheikh Adama Xaadimu Rasuul ñu bokk ko moom waaye di ñaanal mboolem ummu islam bi yëpp te di leen siyaar waaye di tàllal ñëpp loxo ci liggéey bi muy liggéey xam ne moom Serigne Ismaïla Diouf du ko ñëw ngir benn barab du ko ñëw ngir fenn day ku yàlla waajal gaa yi ñëw seere loolu Baye Moussa Kanaan yàllaa ko fal malaaka ya seere fa diwaan kon fa diwaan la ko fale mboolem góor yàlla yépp ñëw décoré loolu mooy liggéey bu rëy bi muy song di ko liggéey waaye yàlla suñu borom boole ko Xaadimu Rasuul mu di ko liggéeyal comme na Xaadimu Rasuul defoon ak yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëw naan xadrama xal bi bilax bi daay yàlla defar na sama xol ci nangooroy sunna si yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon Serigne Ismaïla yi booy natt ak ragalam ci yàlla wala ak bokkam ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul dangay seet ni ko nit ñi bëgge ak ni ko nit ñi wege ndax Serigne Touba dene nit ku ne fa sag ragal yàlla toll foofee la wegeelum nit ñi ak mbëggeelum nit ñi di toll ci yow moo tax sëñ Ismaïla ñëpp bëgg ko ñëpp bëgg ko ñëpp a koy déglu te ñëpp a ko bàyyi xel waaye sëñ Ismaïla mu fekkoon ni dafa ñëw rek ñu seet rendement bi mu def développement bi mu def ci réew mi ah kon loolu rek buñ ko jàngatee doy na ñëpp décoré sëñ Ismaïla ci liggéeyam bu rafet ndax dafa ñëw fi mu gën a dëgëre gën fee jafee fi la sëñ Ismaïla sam ndax séeréer yi defe naa képp ku fi ñëw di góor yàlla Sénégal seet nga leen waaye mënoo ci ñoom dara sëñ Touba daa maslaaw nag ñoom te it am na loolu ku nu ko waxoon sëriñ bu nu ko waxoon nu bàyyi la sëriñ bu nu noon yéen séeréer yi seen tuur yi ak seen sangara si bàyyi leen ko li ngeen di def di yoon rek ñu bàyyi la dinañ xeex ak yow ngeen la bàyyi waaye sëñ Ismaïla ñëw na loola lépp mu dindi ko manaan boo demoon defe naa guy Njurbel yii
bu yii ci kanam yii ci gannaaw maam Nooru mi fi la sunu maam juddoo Xemes Fay ak Saymaan Fay Xemes Fay mooy maamam Saymaan Fay di sama maam kon foofu gis nga guy yi ba tey kii buñu te sunuy maam doo nga leen fi sampoon kat waaye su ko defee sëñ Ismaïla ma ne ko en 1960 boobee la rab daanu ba tey jóga wax naa ko ci kanamam en 1960 boobee la rab daanu ba tey jógatut amatut doole booba la sëñ Ismaïla ñëw ci jamono daane rab daane ay tërëm diggante 60 ak 27 jël leen seeni machine bu ngeen ko seetee bu ngeen ko moyee laaj la leen di jox mooy diggante xarnu ak xarnu 27 la Serigne Touba dem 60 la Serigne Ismaïla ñëw ci àdduna mooy ko fanweeri at ak ñett la di dund maam jaar di tarbiya ak maam Cheikh Rafal bu mu waroon a tarbiya waaye ñetti at yi rek la tarbiya lépp tudd yàlla gërëm lu mu laalati mu tudd yàlla da ngeen di seet diggante 27 ak 60 bi sëñ Ismaïla ñëwee boo ko seetee laj la lay jox laj nag defe naa sëñ Touba dina ko woy ndax fii ay asaatis ak ay boroomi xam-xam am na fi ñu may xool waaye loolu maa leen ko wax boog ngeen gastu man nag sëriñ bi moo ma baaxee waaye am sàmm laa bu jóge ca naya Maam Cheikh Rafal sëñ Touba daa joxoon Baye Moussa Ka ab téere ne ko nang ko sotti waaye bu ko ubbi bi mu sottee téere bi ñëw fekk fi Maam Cheikh Rafal mu waaw mu ne ko aka muus sotti mbind moo gisul moo ne ko waaw nett li wax joo fekkewul nag Maam Cheikh Rafal ne fekk na de bi ci man dafa am ñooñu boo toogee ñoom di nga de am alimul xayb man sëñ Ismaïla ak njabootam bii teew coocu laay defe bu ma jógee du ma xam dara lu may wax waaye nag bu ma jógee rek comme loolee Maam Cheikh Rafal waxoon dafa am ñun boo toogee fi seen kanam yàlla sunu borom moo lay jox alimul xayb waaye man ab sàmm laa waa jooju laa doon awanteel waaye sëñ Ismaïla lu mu mën nga def ci doomu aadama amul xam nga Maam Cheikh dana dee leen yër seeni bàmmeel man ma di ci def rek ba keroog ñuy fay yër bàyyi def ci sëñ Ismaïla li muy def ku ko mën defal tuubloo séréer yi daana seeni xirem di leen sikkarloo ñu bàyyi sàngara ñu bàyyi tuur di jàng xasaa yi bàyyi ay lamp jàpp ci di def ay dayira loolu sëñ Ismaïla ñu ko def loo looloo tax ma ne képp ku ñu yërëm te yéene nag ku bokk ci mbir mi dañ muy yéene sëñ Ismaïla nag walaay ku ñu ko yéenewut dañ moo yërëmut ndax bu ñëw doon ci àdduna xam ngeen loolu nu anay keeseere la yaa aw ngara ya nu anay keeseere la yaa ngara ya du sëñ Ismaïla gaam gën na àdduna te i def kaay o ngara ya mooy loolu ci wolof bi wax maxar yàpp topp nit di ko baleel di ko buubal lu mu am lu mu diis mu yenn ko wallaahi ko daw doon sëñ Ismaïla sëñ Nooru kon saako yi ci suñu bopp yi lay ji ci suñu bopp yi rek lañuy sax waaye wàcce na leen defar nanu leeral suñu yaram ndax day kenn ku ne war naa xam Cheikh Adama mi de ordonnance bi muy jàpp ba mel nii da ngeen koy seet fii ngeen ko xamoon de waaye xam ngeen ne Cheikh Adama mii de wuute naag ma nekkoon fii dafa daje docteur boo xam ne médecin la boo xam ne lépp la mën a sopp sëñ Ismaïla dafa ñëw ci paramir bi nangu daw te fekk na booba maa ngi ko fekk Poroxaan loolu sax mosuma ko nangoo wax waaj booba ci la Ahmad Jonn mais war na ko yàlla dogal ndimul ma dem ba ma demee mu ne ma ren jii damaa gisee ak Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ma demee Makka ci lu dul ay nelew ku ma gis sa yaram arab na sawar te da di man la yàlla yónni ci séréer yi te bu fekkoon ni dama jógu gone yi ñu tayeel yi mag ñi duñ ma gis kon loolee moo wane ne mujaddid la kon liggéeyal sëñ Ismaïla rendement bi ci nekk
bu fekkoon ni dañ koo xam waaye buñ ko xamut seetlu la dale Njaambur Siin seetlu Cheikh Adama ba ci gaa yi yëpp kenn ku ne rendement bam fa def réew mi lim ci rëdd ci ay jàkka ñu ànd ko ak i jumaa yi kon sëñ Ismaïla ak li mu toj ci ay àll def ko ci ay daara ak ni mu soññee ci wàllu jaamu yàlla te sellal ko ak ni mu soññee ci wàllu liggéey loolu rek bu fekkoon ni sëñ Ismaïla dafa ñëw ñu seetlu rendement boobu kon defe naa ñëpp danañ d'accord ci mbiri sëñ Ismaïla waaye li ma leen di wax ne inal insaanu zalumun kafaarun doomu aadama tooñkat la te weddikat waaye sëñ Ismaïla boo déggee muy wax ba pare de ku ko weddi yàq yàlla wallaahi sëriñ Ismaïla lu mu wax lu noonu la lépp lu mu wax te tey ku ñu wax lool lu mu wax da cee am ndigalal wax bu fekkoon ni nit ñi xam nañu secret bi nekk ci sëñ Ismaïla dara ndax mëneesu koo xam kon bu ñëwaatee yéen Njurbel li ma wax Daaru Salaam seeni njël dootu doy yi lépp dañ koy dal def ko ay baas wallaay ndax lu nit di sàkku ci lu baax tey lu nit di wut